sellal nag bu ngeen ko déggee mooy lan mooy aar sa bopp parce que doomu aadama am na sax ci sunu culture ñu naan dañ lay aar waaye aar gi njëkk doomu aadama mooy aar boom parce que dara nag yombul nga war a gis lii war ko lekk mu wóor na ne moom moo ko da nga mun a xeex ak sa xol xeex ak sa bakkan waaye da ngay fexe xeex boobu ngay xeex sa xol di xeex sa xol dafa xeex ak sa bakkan ngay fexe toujours sa xol gañe sa bakkan ndax sa bakkan bànneex rek la xam kon da ngay xeex ak sa xol xeex ak sa bakkan te nag xeex boobu ñu organise ko ci ñoom ñaar ba ñu xeex waaw ñoom ñaar bu ñu xeexee nga fexe sa xol nag gañe te yow tamit nga fexe sa xol gañe la ci dëgg nga commencé lii moomu ko duma ko laal lii baaxul duma ko def mais nank de fur et à mesure ngay continuer da ngay dem ba sentir benn féexaange boo xam benn nattaange boobu sa xol da ngay dem ba naan man lan laa defal yàlla lan laa defal sunu borom kon lii bu ñu demee ba koy wax ñun dañ ciy dund expérience te réussir ko sunu vie moo tax ñun ñuy dem ba ci partager ak yéen beneen bi mooy yërmande xam nga nit ñi ne yaakaar ni yërmande mooy gis nit xiif nga jox ko mu lekk nit mar nga jox ko mu naan wala jàppale nit di ko may guddi ak bëccëg dëgg la yërmande la mais yërmande bi gën ci yërmande xam nga mooy ban yërmande muy yërëm nit ki ba doo ko wax lu koy gaañ yërmande gu am njëriñ a ngi noonu parce que tamit di génne sa gémmiñ lu ñaaw di ko teg ci deru nit toujours di génne sa gémmiñ lu ñaaw di ko jëmale ci askan kooku du yërmande parce que am na wax joo xam ne boo ko waxee doomu aadama rek yaa ngi koy alak te réewum Sénégal dafa bëri gor soppay yonent bi ci boppam moo bëri ngor kon yërmande du joxe lekk ak naan rek ndax di wax nit ki toujours lu koy gaañ wala di digal nit ki toujours lu koy gaañ kooku du yërmande wax nit ki lu koy jëmale kanam luy jëmale mbokkam kanam ak luy jëmale askanam kanam ci yërmande la bokk kon dañuy sàkku di wax ju rafet jëmale ko sunu biir lépp sunu xol la rek bu ñu defee rek te yàlla tax sunu xol dara duñu sonal mais bu ñu defee te naan diw mi sàmba ji laa géri mi laa bëgg mu xam wala sama tonton bi laa bëgg mu xam kon ci tumuranke la ñuy dëkk ci juum la ñuy dëkk nit du def ngir nit dee def ngir yàlla rek parce que yàlla rek moo tax nit di def te yàlla rek moo am fay keneen amul fay nit daa am lu mu la mën a neexalee rek waaye tey bu ma taggee Mamadou Diallo mu ci koñ bi mu yëkkati 1 million 2 millions jox ma ko 2 millions day jeex te ci àdduna la yem kan moo dee yóbbaale 2 millions amul kon na nga xeex ak sa xol na nga jaayante ak sa bakkan te ngay fexe sa xol di gañe ci dëgg sa bakkan bi ñu ko déggee mooy lan mooy ñaar dafa am muy ñaari je m'en fous nag am na bu positif am na bu négatif ban je m'en fous moo négatif moo ki nga xam ne def naan je m'en fous lu ma neex rek laay def faalewuma kenn rusuma kenn waaw doomu aadama boo demee ba sa xol mënatoo faale kenn mënatoo rus kenn yi sa xol kooku danger la na nga xam ne sa xol mu ngay xomaal te xolu doomu aadama dafa am benn bouton bu ci nekk buy yaatu chaque jour looy gën di def lu bon muy dem tepp di dem ba ñuul day dem ba sa xol chronique ba mujjee ñuul ci waxin day dem ba mujjee ñuul nga xam ne sa xol lu bon rek moo fa saxati mbaax amatu fa yërmande amatu fa teggin amatu fa jéggale amatu fa waaye xolu doomu aadama bu ci mbaax dañee bu ci yërmande dañee bu ci sellal dañee ak teggin lan moo fa des mbon rek moo fay des mbon googu dafay jàpp sa xol chronique sa xol ndax sama fu ngeen lu ma neex def rusuma kenn nit da ngay am koo rus boo rusul kenn ngay jullit waaw rusal Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindeef ndax ñun ñëpp moom moo ñu gën te li mu daj ñun kenn daje ko kon je m'en fous boobu lu jar a moytu la beneen je m'en fous bi mooy lan je m'en fous boobu dafa positif am na ñoo xam ne lu ma neex rek laay def mais nag ci waxin mun nañ ko ormal ba je m'en fous mooy faalewu ma dara yàlla rek laa faale ñiy wax sa ginnaaw bu leen lijjanti ñiy saaga sa ginnaaw bu leen lijjanti waaye nag bul xeeb doomu aadama ndax li ko yàlla may lépp def ko rek te yàlla tax kon booy def te yàlla tax boobu dafay am solo kon fu ñu koy tëjee rek mooy wane ne yàlla dafa may te yemalewul kon nit ki lu ko yàlla may nangul ko isa xol boo ko nanguloo rek doo gaañu waaye boo ko soxoree dëkk ci xalaat kii nan laa def ba alak ko kii nan laay def ba mu tumuran kii nan laa def fexeel ko lu bon yow da ngay mujj ba doo dootal dara yow yaay mujjee bon ndax ki ngay ñaanal mu bon ki ngay fexeel bu bon mu ngi xëy di liggéey di uti lu mu am di uti lu mu defal njabootam yow yaa ngi toog fi nga toog rek di fexeel nit ki bonee juróomi baaraam rek la ñu am waaye xool leen suñuy baaraam bii dafa gàtt xoolal bii ni mu joolee xoolal bii ni mu gàttee xoolal bii ni mu ko sotee xoolal bii ni mu sotee bii xoolal bii ni mu sotee bii xoolal baaraam yi duñ sutantee
moo lay wane ne pourtant juróomi baaraam rek la moo lay wane ne ñun ñëpp ñun ñoo yem ca yàlla ñoo bokk yàlla waaye juróomi baaraam yi ñun ñëpp ku judd rek juróom baaraam nga judduwaale bu dee amee woo feebar wala dagguñu sa baaraam waaye juróom baaraam bi ñoo sutante muy wane ne yàlla kenn la mooy juróomi baaraam yi yàlla kenn rek la waaye yàlla kenn kooku lu tax baaraam yi sutante ci sunu xalaat mooy yàlla moo may te yemalew yow tolloowoo kii tolloowut ak kii tolloowut ak kii tolloowu kon juróomi baaraam yaa ngi di wane ñun ñëpp tolloowuñ yàlla dafa may te yemalewut kon ku nekk nangul la yàlla may nga jàpp ca la yàlla may kon mbokk yi lii moo doonoon sunu émission di yoonu ndaw ñu leen di sant di leen gërëm ak expert Gueye lii nag sunu xalaat la rek sunu réflexion personnelle la du xam-xam du téere du lu waxu yàlla du dara mais sunu xalaat la rek ñun expert Gueye kon mbokk yi jërë ngeen jëf ba alxames incha allah